waaw mère na fi. naka mu. ça va yaa ngi am jàmm. ça va bien. ça va bien alhamdulilah. alhamdulilah. ana ngaa génn. waaw dama demoon fii seeti ji cekk cam wallaay. ok. dama waxtaan ak moom ak yooyu. am nga baalonte àq ak. waaye dëgg la yoon na. am ci koñ léegi. yoon na dëgg la koñ. yenn détails yi sew yeeg. dëgg la koñ moom dafa xaw a doy waar. da ngay baalu àq avant jour bi. waaye xam nga man contournement dañuy bàyyi ba jour yi ku nekk di dugg ci kër yi di baalonte àq ak yooyu. baalu àq war nañu chaque jour. ndax léeg-léeg nga déranger say dëkkandoo. te doo ci yëg. palaat bi mën nga koo waddal tom bi kii mi ngi doon nelaw fii bu yeewu ko amal nga ko àq. dëgg la mais te loolu lépp duñ ko sóoraale. am ñoo xam ne baaluñu àq de dañuy dem xool ñooñu duñ togg. ba xam pour ñu ñam des fois nga ruus mu xeeñ nit ndeysaan bu dugg ci gémmiñam. ana paa bi. sa xarit. waaw. vraiment comme nekk fi daal su ñëwee nga baalul ma ko àq wax ko maa ngi koy ñaanal yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam. waaw loolu daal yow ñun ñoo la war a baalu ak. non daa jël yor ko def ko bàyyi. waaye dëgg la. jël ma man na fi mbay mu ndaw mi def ma yaay. waaw kon xam naa rek parce que man suba incha allah dama bëgg dellu kër ga dem korité ji. ëpp naa def de. waaw xam nga daaw fi laa korité. waaw ren dama bëgg a dem kër ga rek korité incha allah gis paa beeg mère bi ak yooyu noonu. waaw loolu tax daa ma ne woon naa ñëw tàggu leen vraiment dëkkante non bilaay. kontaan na xam nga ndax lan. bëgg a dem gi moom laa nangu. bàyyi rek ma dem xam nga tamit dëkk bi rafet na. te comme daam dew ma il faut ma dem ren. te vraiment yéen da ngeen a baax paa bi def ma comme doomam vraiment lu muy def wax ma. yow tamit nga def ma comme bu la tey bu leen neexoon may jënd añ ak reer mais li ngeen di kër gi ni muy doy waar yëpp loolu lépp fekku leen ci. bu fi Ibrahima nekkoon du jëndi añ ak reer kon yaa fi nekk. waaye nag bu ma amoon lu ma gënal dëgg. sama doom bu góor bu may korite nii mu toog nii ma ko di ko gis. waaye de xam ñuy def. waaye ma lebal leen ko ma jël korite gi. jox ko ndar bu tabaskee ma kii. yaa ko diggee de. waaye noonu lay demee tabaski yaay fees amul problème waaw man nag mënuma fees. waaye nag tabaski gi war ngaa fexe wàcceel ma jabar de. xoolal jot na nag. am na xam ne xale bu jigéen bi may indi fii bëggoon naa ko takk yaayam naan ma affaire géer ak ay géewal ak ay xaw ma lan. géer ak géewal mooy lan. loolu la ma wax te il paraît booy bi tubaab a ko takkoon yàgguñu mu tas. yooyu nag moom dëgg. mais garaawul amul problème. man maa ngi nii géewal laa te yoroo pël la. gis nga. yooyu moom xeewi na. moom mi ngi may tere takk booy bi te sax booy bi sax heure mu ñëw. waaye bàyyi ba xale bi ñëw te fi ma gisanteeg moom ba rab ko ba pare dina xam ne sama góor la bu ca baax na maa ngi dem marché am yi ma réglé maire beeg yooyu. mais fi ngeen ko tey de. waaw non jaru ngeen may sóoraal nag. dañ lay sóoraal jaru ngeen may sóoraal yow ñoo far. Ana mbéy so mbéy na ngeen def ak coono. jàmm rek kay alhamdulilah. jàmm rek kay mbéy naka kii yaram bi. alhamdulilah so alhamdulilah. jàmm rek arikàlla mbéy. jàmm rek kay alhamdulilah. mbéy boobu léegi toggalu wuñu. dëgg la. alhamdulilah dëgg la kay. Ana man awma lu ma wax. bu fekkee dégg rek moo nekk yàlla. man awma lu ma wax. dëgg la sow. sabu nit dina la bugg te doo xam dafa la bugg. balaa ngaa xam ki la buggeel dégg ki nga xam ne buggeel na la. xam nga mbuggeel ak mbañeel bokkul. dëgg la ki la mbuggeel dégg bu la koolee nga nekk ci jafeñ-jafeñ. dafa lay participer. dëgg la. ki la mbuggeel dégg bu la koolee nga nekk ci kat-kat da lay kettali. dëgg la sow. ku la bugg bu la koolee gis ñu lay katal day ñëw dindi katal boobu noonu nga xam ni kat boobu nga xam ne mi ngi lay katal sa kol da la koy dindil. wallaay sow. mbéy guddeel fan. amiin sow nga fekke. li nga def yëpp mënuma ko sax wax. amiin sow. waaye maa la baalu ak. sow amee loo ma ak. baalu ma ak. maa la baalu ak baalu ma ak. amee loo ma ak. yow yaa xam lan mooy bugg. dëgg la. yàlla day def ko amul sax wax. dëgg la. sabu. déet sow bul jooy dimbale ma rek sow bul jooy dimbale ma rek bul jooy sow bul jooy kon du ma mën a waxtaan ak yow bul jooy kon du ma mën a waxtaan ak yow. mbéy da nga maa jëlee ci kaw nga wàccee ma ci suuf mbéy. bul jooy kon du ma mën a waxtaan ak yow xam nga àddina du dara ñun ñëpp ci Adama ak Awa lañ jóge fa la ñuy dellu ku ne xam na ne dëkk dafa metti te man ku ne xam na ne sa yaay laa ni ma jure na fi noonu laa la jure
te bu dul dara yow Yoro da ngaa jàpp ne man sa noon la te yàlla xam na ne du ma sa noon. wallaay dama laa jur ngay denc sama doom kon lu ma def ci yow rek war naa ko cee def lu ma man dinaa ko def lu ma mun dinaa ko def ndax sama doom ci yaa ngi mooma yem ci man lii yëpp nag jaar-jaar la woon rek lii yëpp nit ku araam kooku wala ci dugal rek nit ku saay-saay kooku nit ku bon kooku nga xam ne baaxut kër baaxut àll baalal ma ak du yàpp du jënt boo ko keccaxee mu yàqu baalal ma ak rek baal naa la bu baax a baax a baax a baax laay kataloo ma baal naa la bu baax kataloo ma de du sa xel lii lépp xelum mbaay la lii yëpp xelum mbaay la waaye nag yàlla baax na yàlla nañu yàlla boole jéggal yàlla may ñu fekke wu at ay yi déwén bëri amin Sow mburaama yóbbu la Makka amin Sow nga fekke lépp yóbbu la France amin Sow amin mu yóbbu la Amérique nga gis kii doole Biden doo Biden yàlla na nga gis doo Biden bul jooy